ngeen ne bu ngeen gisee lii ngeen xam ngeen ne lii bari na ma yor sama croissant bi fas yéene leen wax ni mbokk yi na ngeen xaar weeru koor bu jot kooru Bidew day ñëw ci kër yi TFM ànd ko ak ñoom xale yaa ngi defar plateau yi kooru ren jii surprise ci ne li ñuy yokk li ñuy waaj. booy yu doy waar comme d'habitude chaque année. même heure même fréquence. kooru Bidew. li bari na li leen di waajal wàcc sa son tuuti wàccal loolu bari na ngir yàlla nan ko waaj am na namoon reetaan am na namoon wér mas yi ñëw war a loolu bari na